auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit yi di leen nuyu di leen di ziara di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. doon koy ñaanal jullit yëpp di ko ñaanal taalibe yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou TV Nourul Khadim TV ak mbooleem ku ñuy teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba nekkaat ak yéen ci naafila koor ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké bi mu tuddee Xuratul Ayni fii tamyiz ba'd faraa'idil ayni waaye nekk yéen ci téere Serigne Alhaaji Mbacké Xaadimul Xadim bi mu tuddee waxtaani borom Touba wala tombi borom Touba yi. tey ñu nekk ci ñaar fukkeelu guddi ci weeru koor Serigne bi wax ni képp ku naafila ci ñaar fukkeelu guddi weeru koor juróom-ñetti raka bu ci nekk nga tere ci Fatiha benn yoon. inna anzalna fii laylatil benn yoon. teg ci qul huwallahu ahad ñetti yoon nee na incha allah tees na ko bindal tuyaabab ju toll ni limub mbooleem lu nit moo tax masa def ci lu baax dina ko bindal tuyaabab limub mbooleem lu nit masa def ci lu baax te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te yàlla dana ko musal ci lëndëm bàmmeel te buy dugg aljana yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal. kon sëriñ bi dina képp ku jëf-jëf jooy incha allah rabbi suñu borom na ko defal xéwal yooyu kon ñu ngi wàcc kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kennel Ahmadou TV Nourul Khadim TV ñu di kaat ak yéen ci téere sëñ Alhaaji Mbacké Xaadimul Xadim yu ñu tuddee waxtaane borom Touba wala toomi borom Touba yi. nee na sëriñ Alhaaji nee na bis sëriñ Touba xaadalahu llahu maxtaarahu nee na koo ci digal dara bu génnee naan mënuma lam ma digal te boo ko bàyyeek malaaka wenn waxtu muy ŋaax ni am mbaam wér na lool jërëjëfe borom Touba.